secrétaire exécutif zone 6. aussi di waa Ndenatte jàpp nañ ne comme ñoom Ndenatte lañu war a dajale. ndax moom daxas si daal dëgg si affaire bi pour ñëw seen joueur yooyu. bañ a football. Alaaji man nu nga xëccoo bal di góor waaw. moom defe naa ne war na wala jeex si nawetaan. ñu gis ne ça c'est typiquement nawetaan lii mooy réalité yi nawetaan comme niñ koy waxee gars yi buñ xoowul dañuy jàpp ne duñ gagné te alors que affaire bi sur le terrain la. waaw boo footballul doo gagné mais man li ma gis ne mooy pourquoi ñu bañ a entraîner ñëw di xon kase coom loolu est-ce que duñ koy xoolaat est-ce que duñ koy xoolaat ñaan day mottali rek. mais est-ce que duñ ñaan bañ a entraîner. non boo ko defee boo jëloon 11 sëriñ yi gën a aay si àdduna bi ñëw dañ leen. mais kon joueurs yi loolu seen wàll la nañu bàyyi liñ leen di sànniloo si camp yi wala ñu leen di tëddaloo si moment yoo xamante ne nii moment jeu la parce que lii day déstabiliser match lii day yàq match. lii day yàq match. problème bi fa lay nekk mooy problème coach bi dafay manqué benn charisme. parce que boo préparé ce jour durant 1 mois 2 mois. état psychologie dafa war a pare. looloo bàyyi nga xamante ne moom mooy comité mystique nga ñëw ba dernier moment moom muy déstabiliser sa équipe. fii sànni lii laala lii defale ba xam ne dootul concentré wu sax. si système de jeu bi nga xamante ne moom nga préparé durant 1 mois ou bien 2 mois. donc loolu coach bi moo war a veillewaat si loolu moo war a waxaa ñi nga xam ne ñoom ñooy comité mystique lépp lu ñuy def nañ ko def si kër ga ñu bañ a déstabiliser li nga xam te ne moom mooy seen loolu coach bi la je pense bien. Thiom gis ne feuille de match bi nga lire ñi nga xamante ne nii ñooy démarrer match ASC Ndenatte ak ñi nga xamante ne nii ñooy équipe bu Bokk Waar. voilà comme ni ñu ko waxee léegi Samba Sow Mbaye mooy numéro 9 ak man Thioune mooy 5 mooy Balla Gaye moom la ñuy wax Balla Gaye waaw moom la ñuy wax Balla Gaye am na expérience je pense que mooy magu bi nga xamante ni mooy magu équipe bi je pense que mooy magu équipe bi waaw dina apporter li nga xamante ni mooy rigueur dina apporter li nga xamante ni mooy vivacité si li nga xamante ni mooy équipe bi incha allah. Thierno Ndir ak ki nga xam ne mooy Mamadou Laye Samba Abdou Aziz Thiaw. ak Mamadou Laye Samba ñu taxaw tuuti si Thierno Ndir. Thierno Ndir di joueur boo xamante ne bu extraordinaire la joueur bu am avenir la si li nga xamante ni mooy le football. moom Thierno Ndir. moom première année la nekk. franchement waay première année am Ndenatte. donc dafa mel ne coach bi mooy ci sa formation la jaar. loolu xam naa ne moom mooy gën a xam xale yi mooy gën a miin. ñu remarqué aussi ne latéral gauche bi nga xamante ni mooy latéral gauche Ndenatte. ñu koy wax Kimmich. mooy Ousmane Mbaye Ousmane Niang. Ousmane di Kimmich. voilà beneen incident moo géré laaf gauche bi. loolu bi jàpp na bala ba pare waaye parce que wax nañu ne seen licence pareegul. ñoom indi nañu LD gën nañu plateforme bi aussi pour wane ne ñoom seen licence déposé nañu ko. problème bi du si ñoom mais si li nga xam ne mooy élégance la. ñoom ak Youssou Sagna ak Pape Abdoulaye Ndiaye. muy 6 joueurs wu ASC Bokk Waar yoo xam ne génne nañu leen ak itam. joué ñu tey donc Mama Talla Sène moo leen remplacé seen fenn xabaar. Aliou Ndaw Pape Malick Sow ak ki nga xamante ne mooy Baye Saliou Diop voilà. waaw ñu gis ne équipe bu Bokk Waar bi nga xamante ne nii moom lañ tegoon à l'avant dafay nekk infériorité numérique par rapport ak équipe bu Ndenatte bi parce que ñi nga xamante ne nii moom lañ tegoon titulaire muy 4 joueurs yoo xamante ne nii 4 joueurs Bokk Waar la moom lañ tegoon titulaire ñoom lañ génnee éliminer leen si li nga xamante ne nii mooy feuille de match bi coom. donc defe naa ne bu fekkee bi coach ASC Ndenatte bi war nañu ñëw si deuxième mi-temps bi. bu yóbboo équipe bu Bokk Waar à l'usure pour ñu am problème remplacement
remplaçant day am problème. donc 15 derniers minutes deuxième mi-temps bi waa Ndenatte war nañu moom match bi. voilà donc loolu la ñu doon apporter ñu ngi wëyal di jouer li nga xamante ne moom mooy jëm doon nañu xaar équipe bu Ndenatte bi si ay démission yoo xam ne déggoon nañu ko. mais franchement li ñu gis tey ak li ñu xaar dëgg la différence am na si parce que ñun luñ doon xaaree gëbam Ndenatte moment biñ toll nii du ma ne gisuñu ko mais c'était probable que ñu teg li nga xamante nii moom la ñu am waaw Papa Kébé moo tëb noonu Papa Kébé moo def avant-centre waaw ñu gis ne bàyyi nañu avant-centre yu bëri yoo xamante ne ku si mel ni Momandooy mu ngi dëkk ba am benn blessure boo xamante ne ni wéragul je pense que bu wéroon moment bi moo fi nekk avant-centre. donc loolu am na solo Momandooy def naa ne moom war na def minimum 5 matchs. donc mu ngi commencé gagner expérience. mais boo xoolee équipe bi Ndenatte bi bari na si ñoo xam ne ñu ngi doog a joué. waaw dëgg la. équipe bi dina manqué tuuti d'expérience. dëgg la. loolu xam naa ne li koy mottali aussi mooy banc de touche bi loolu lay jëriñ aussi. dëgg la. waaye ay gos la ñoo xamante ne vraiment loolu xoolee xam ne ñu am envie la. dëgg la. voilà li des rek mooy engagement bi ak. dëgg la. moom mooy élément tactique. dëgg la. voilà alors je pense que comme. attention. moom élaboré na à droite. Dégagement pour le libéro de Ndenatte. Encore parfois touche. Voilà, defe naa ne li moom la yor commencé tey boo xoolee stade bi xam ne yoon namoon nañ nawetaan. vraiment namoon nañ lii ñu gis ne aussi stade bi fees na dell waaw nit ñi wuyse nañ malgré pass yu cher di si insister gars yi di si insister encore incident yi quoi. voilà vraiment am na solo. nouveauté la def naa ne shooting boobu défilé boobu ñuy waaj a def bu ñu ko defee def ko si fair play def naa ne que le meilleur gagne ñu accepté ko def naa ne loolu dara tax ko daal. dëgg la match bi démarré na juste ñu gis ne jouru Bokk yi ñu ngi en contre attaque presque moitié terrain bi nga xamante ni mooy fego côté Ndenatte waa Bokk ñoo ko occupé. waaw comme ni ma doon wax par rapport ak premier match bi rek am nañ liggéey bu rëy par rapport ak équipe yi nga xamante ni moom la gars yi yor. waaw bal baa ngi déroulé gars yi bal baa ngi déroulé ñu ngi paas ñu ngi def ay paas ñu ngi def jeu gars yi luñ doon laaj sànq si premier match bi yaakaar naa mu ngi feeñ. Équipe bu ASC Ndenatte mu ngi essayer de jouer waaw parce que c'est le moment j'espère que Bokk dina répéter même séance yi nga xamante ne ni moom la gars yi def supporter yaa ngi acclamer arbitre bi gars ñu fàttali ne match bi dañ ko war a jouer si li nga xamante ne ni mooy fair play. Lamine Laye pour le ballon numéro 17 bi c'est un excellent joueur. Attention le numéro 7. Papa dégagé na bal bi.
Atoumane Thioune moo dégagé bal bi noonu Atoumane Thioune moo dégagé bal bi noonu super contrôle de Papa Kébé Papa Kébé pour le ballon Papa Kébé il voulait jouer avec Lamine Laye Merci beaucoup. Voilà, ñu gis ne joueur ASC Ndenatte yi ñu ngi essayer di dérouler ballon bi. Bien joué. Encore numéro 9, le capitaine. com ñu gis ne joueur Bokk yi dañ manqué précision par rapport ak si li nga xamante ni mooy seen passe yi waaw par rapport ak dañ yàkkamti boo seetloo seen coach bi nga xamante ni mooy aale mu ngi ne leen mooy seen coach mu ngi leen essayer di calmer joueur am yi. kii Lamine Laye la waaw xam ne joueur bu am important la si équipe bi nga xamante ni mooy Bokk Waar. benn passe profondeur un tir oh bal bi dafa sori yaakaar naa loolu sàcc googu boo koy def day fekk nga maîtriser ballon bi waaw bien tenté aussi boo maîtriser bal bi rek war nga mën a tenté lob boobu noonu. Numéro 12, d'ASC Bokk. On recule encore une fois, récupéré, perdu, les libéraux. relance aatu la boobu. ñu gis ne maîtrise ballon bi aussi ki nga xamante ni mooy excentré droit ou ASC Ndenatte bi di Lamine maîtriser wul bal bi à 100%. yaa ngi gis def na faute def na faute mooy supporters yi da ngay jouer ak supporters yi jouer ak 1000 entraîneurs. de ce fait yow li nga entraîné woon pour ñëw pour def boo moytuwulee boo duggee ba si terrain bi da lay réer. loolu moo xaw a métti si pression. soo marqué benn bi pression bi day gën a yokk. bu la marqué pression bi day gën a yokk loolu moo si xaw a. dëgg la ñu gis ne Balla muy capitaine u ASC Ndenatte mu ngi essayer galvaniser équipe am. Attention. kay contre-attaque la pour l'équipe Bokk Waar. Changement de jeu. gars ñu ngi def 1-2 un bon centre mu doon but. Oh, c'est raté. L'avant-centre de l'ASC Bokk Waar, Pape Sidi, il est aussi c'est à surveiller. Oui, dëgg la. Boy bu am tas. ñu gis na gars ñu ngi bette. Football la bokk. Maintenant loolu football la bokk. Gardien bi génn la ballon bi muy def dégagé na ko tous loolu moo gën a wóor. Numéro 4, numéro 4
ASC Bokk Waali mooy Fatou Sidi Fall. booy bu am talent la bokk dafay def. ñu gis na bal bi mu ngi jógee vers de gauche vers la droite mais toujours li nga wax rek dernière passe bi moo dul dernière passe bi moo dul assuré. dernière passe bi bokk. bi benn balle profondeur la. balle profondeur la. attention bu centré attention retrait. frappe oh. booy bu am lecture de jeu la mu ngi décroché sànq di def ay appel de balle. dëgg la dëgg la. donc attention à. dëgg la Djibi Thiom. bàyyi xel la. dëgg la. voilà donc on recommence par l'ASC les 200 numéros. voilà dafa naa tout le monde mooy Lamine Laye mooy Lamine Laye mooy Lamine Laye waaw li ñu doon wax sànq si affaire de xon li ñuy wax sànq si affaire de xon foog ñi nga xamante ne nii ñooy coach yi jël seen responsabilité par rapport ak ñi nga xamante ne nii ñooy xookat yi parce que dañuy yàq équipe waaw góolu Ndëngaañ góol waaw donc xaroon nañ ko tey ñu gis ne ñu ngi essayé def ay sortie de balle waa joueurs yi Bokk Waar yi ñuy def ay sortie de balle mais lii lañ soxlaa si football Thiom lii lañ soxlaa si football di def ay sortie de balle yu extraordinaire waaw parce que boo commencé si ginnaaw rek après finition yi day am solo. mais boo ñëwee ba si terrain bi kenn du la may nga essayé benn yoon. dëgg la loolu problème lay indi. dëgg la problème la. ni muy essayé foofu noonu la war a essayé. problème la mais nag dafa war a essayé avec. problème la ñu suivre benn corner boo xamante ne nii ASC Bokk Waar ñoo ko am. voilà mu leen di fàttali ba tey ñu ngi si match ASC Bokk Waar 0 but partout. yéen ñi ñuy suivre si à travers seen chaîne yi nga xamante ne nii mooy Média Info TV ak YOFF TV. téléspectateurs yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant si ànd bi ngeen ànd ak ñun benn corner gars yi attention bu centré attention benn bopp oh li zes encore un corner c'est un 6 mètres là. Bokk boobu ba léegi à 10 lay joué ñu naan profité aussi teg bal bi nekk pour contrecarrer mënoon na si profité mais li voilà supériorité numérique bi foofu voilà. gaa ñu gis ne jeu bi amul huile. jeu bi amul huile. parce que déggoo bi bu fekkee ne passe dañ koy raté nii dafa mel ni entente bi des na par rapport ak équipe bi nga xamante ni moom lañ teg. comme li nga doon wax sànq rek mooy équipe yi parewuñu. dëgg la. ñi nga xamante ne amaguñu place ñooy continuer di entraîner di wut place booy football ne woon kii attention ballon pour Pape Sidi Fall attention Pape Sidi attention un bon centre renversé par le défenseur Lamina ballon pour Lamina xam ko bul dem attaquant Lamina di essayer de jouer mooy Lamine Laye Lamine Rasoul Niang militaire bi téye bal du calculer ay pas mais ni muy démarqué baax dafay teel a donc loolu nag c'est à rectifier yi entraînement lañ koy rectifier bu centré mu da nga war a delloo si waat ba ci bi ni ngay démarqué latéralement wala nga def appel contre appel balaa ngay démarqué wu mais chaque fois bu
milieu offensif bi bu Ndenatte bi yoree bal. nekk na hors-jeu déjà. dëgg la donc moom démarquage dafa am problème. dëgg la dëgg la. loolu coach bi nag dafa war a teel a gis. dëgg la dëgg la. loolu la ñuy xaaree coach. dëgg la mais bu fekkente ne yow da ngay yuuxu rek paasal en fin de compte li nga bëgg doo ko am. dëgg la loolu mooy problème bi. yéen téléspectateurs yi ñuy seetaan j'espère que dégg ngeen li nga xamante ne nii moom la Thiom wax parce que c'est un ancien joueur qui parle. ancien joueur buy wax la daanaka dafay xam déplacement yi nga xamante ne nii moom la joueur war a déplacer kon bu waxee rek war nañ ko nangul li nga xamante ne nii moom la wax. loolu mooy problème bi parfois tout le temps ñu ko ci nawetaan dañuy am plus de rigueur. mais ñun agresseur la leen di woowee ñun en tant que diplômé agresseur la leen di woowee parce que qui n'est pas diplômé c'est un agresseur noonu lañ ko gisee. voilà donc ñoom ils ont plus de. waa CFI maa leen di nuyu nga xamante ni ñooy collectif des encadreurs l'école de football de Yoff maa leen di nuyu. di leen jaajëfal bu baax a baax seen liggéey rafet na torop rafet na lool par rapport ak RS Yoff petite catégorie. war nañ gën a encadrer les encadreurs. voilà. ñu gis ne match bi dafay interrompre. waaw xamuñu ban cause nag. xamuñu ban cause nag. je pense que kii di dugg day présenté wu ba pare door a dugg. waaw parce que moom dañ ko jëli ci. waaw parce que wax nañu sànq ne 6 joueurs la ñu génn. waaw donc il faut ñu def appel ak ay joueurs. waaw je pense que kii dugg dañ koy présenté pare. muy door a dugg. waaw kon balaa muy dugg seen dañ koy def présentation capitaine bi dafay taxaw. bu élaboré à droite dafay am dara. voilà ñu gis ne bu ñu élaboré à droite dafay am dara joueur yi ASC Ndenatte yi. bokku si. amul benn njëriñ ñi ñu yuuxu. bokku si. jouer ak tempérament bi nga xam ne moom la supporter bëgg si joueur. bokku si. mooy tulee mu am problème. voilà donc dafa mel ni évacué nañ ki nga xam ne moom la doon si seen digaañ woon di joueur ASC. naa gaañ bi dafa xaw a serré mais ñu koy ñaanal. waaw Papa Kébé moo nekk en position d'hors-jeu noonu si ñoom la ñoom ñëpp am nañ problème boobu problème positionnement la ñu am je pense que bu waxee ñoom équipe bi dina xaw a rectifier wu tuuti. voilà. Mamadou Lamine Samb mooy touche bal bi noonu Mamadou Lamine Samb mooy touche bal bi noonu moo yore bal bi noonu di ko waaj a touche Lamine Laye la jox bal bi Lamine Laye Balla Gaye récupère na bal bi def na passe profondeur. dëgg la. kii Paul Mbeng la numéro 7 bi wala nii du Paul waaw Paul Mbeng la ñu gis ne joueur bu sawar la aussi joueur bu sawar la. li may wax sànq si numéro 9 bi Lamine mooy problème bi. dëgg la loolu lépp problème positionnement la rek. je pense que li ñuy woon wax sànq rek équipe yi parewuñu.
équipe bi parewuñu je pense que bu fekkee ne football lañ bëgg a gis non vraiment dina ñi ñu ngi def passe à 10 ah Bokar ñu ngi def passe à 10 mais si ginnaaw lañ koy jouer mën nañ leen compter sax bu dee sànniw ñu bal bi lii relance raté na Balla Gaye récupéré na bal bi avec rigueur Lamine Laye mauvais centre même physiquement dafa des corner pour l'équipe ASC Ndenatte corner pour équipe bi nga xamante ni mooy ASC Ndenatte daa ñu gis ne supporters yi ñu ngi si ambiance bi supporters yaa ngi si ambiance bi gaa ñu ngi woote amul jaay taar ñu ngi woote amul jaay taar en tant que rageur pour Mamadou Samb def na tackle bu rageuse boo xamante ni Mamadou Samb moom la def ñu gis ne papa moo yóbbu bal bi noonu si touche bi yaa ñu gis ne touche du fees loolu na la jaaxal rek cooma defal si touche bi ñu gis ne joueurs yi nga xamante ne mooy joueur ASC Ndenatte dañ ne si pression bu metti pression bu metti lañ nekk waaw pression bu metti lañ nekk waaw te joueur Bokk yi amuñu benn pression ñu ngi joué mayuñu dara joueur yi Bokk yi ñu ngi joué posément waaw lijjantiwuñu li nga xamante ne ni mooy li supporters yi di wax par contre joueurs yi Ndenatte dañuy bàyyi xel loolu si ñi nga xamante ne ñooy supporters yi. finalement ba ngay mujjee lax. bi parce que da ngay bañ a yàq. loolu nag. gars yi foog ñuy yàq. foog supporter Ndenatte foog ñuy yàq. accompagner équipe am. foog ñuy yàq. mettre la pression si kaw équipe dafa war a ñëw farax équipe am. foog ñuy yàq. ba joueur bi am confiance que ne moom ki ne si kaw tribune bi dafa ñëw pour moom. dëgg la Atoumane moo def relance boobu. papa numéro 9 bi nga xamante ne nii mooy papa kii dafay joué si bi choqueur yi nga xamante ne nii mooy équipe bu Yoff bi. Kimich moo yor bal bi noonu Ousmane Mbaye kooku Paul la papa. Oh, Thier, quel tacle de Thier! Oh, mais. Gars, ñu gis ne équipe bi am na envie lool sax.
man boog sama xalaat dépassé nañ samay attente man xaaruma woon lii si équipe bi nga xamante ne nii mooy équipe bu ASC Ndenatte surpassé na samay attente romb na ko c'est satisfaisant lii mën nañ si jàpp ni pour une première mais je pense que ne deuxième match bi ay changement yu bëri dina am si par rapport ak jeu bi nga xamante ni moom la ñuy joué. ñoom ay xale lañ soo xoolee yow gëj na am nawetaan. dëgg la yi fi am daaw tournoi la finalement ñu mujj ko def nañ waaye mais du woon nawetaan bi ñuy dem du woon nawetaan. dëgg la donc nawetaan li ñu xamoon ci yow gëj na fi am. moo tax cadet amuloon jàppe 3 ans wala 4 ans yoo xam ne cadet amul. donc ñii di joué tey saison ñu si bëri joué ñu cadet. dëgg la dëgg la dëgg la. donc daf la leen mën a rectifier wala bàyyi xel si ñoom que ne am na lu bëri si football xamuñu ko. dëgg la dëgg la. coach yi dañ am plus de travail. dëgg la plus de travail que de mal. ñu gis ne aussi match bi démarré na. arbitre ñu gis ne bu ñu tenirul temps bi bu ñu xoolul temps bi du ñu jouer deuxième mi-temps bu mat. ñu ngi essayé jouer. attention coup franc da nga am carton waaw da ngay am carton loolu anti-jeu la da ngay am carton loolu anti-jeu la waaw. Samba am na jaune. Samba am na jaune. mooy Samba. Mamadou Lamine Samba. je pense que Paul ak Lamine changé nañ el ki doon hors-jeu fii changé na el dem na à gauche Paul moo ñëw à droite ñu suivre coup franc bi centré na ko erreur oh. arbitre da nga seetaan arbitre da nga seetaan arbitre moom tamit deful benn effort arbitre da nga seetaan Lamine deful benn effort moom tam loolu tamit kenn du ko pardonné oh quel beau jeu c'est beau vraiment c'était un bon jeu benn phase ba extraordinaire le jour yi xamante ne nii mooy jour yi Bokk def lii moom buñ koy répété di am but lii buñ ko répété waat di am but lii buñ ko répété am but. latéral droit wu Bokk bi def na bal bi si touche yi ñu ngi joué Ousmane Mbaye mu ngi essayé joué oh dafa glissé dafay glissé il joue dañuy joué oh. Un carton rouge. am na deuxième jaune. dëgg la dëgg la équipe bu toll fii sa capitaine sa leader ruus ko dina métti mais moom kenn war ko pardonné dëgg la
dëgg la duñ ko pardonné waaw coach waaw li nga xamante ne nii mooy coom wax na ko si ñaari équipe yëpp yaakaar naa aussi bu ñu entamé deuxième période bi ay changement dina am changement tactique changement de joueur dina am waaw ñu taxinu tuuti rek balaa deuxième mi-temps bi di commencer inchallah. ñu xam ne kii la ñu dem fekk la téye la ne la kat li nga def sanctionné la si bu ko jaree sax da koy jar. match bi démarré na joueur Bokk Waari ñoo def coup d'envoi bi relance bi xamante ne nii défenseur def na ko fin de corps bu Lamine Laye Papa Kébé Lamina hors-jeu. Ah mais si affaire yi foog ñuy comprendre. mais surtout si positionnement parce que ñu ngi gis ne joueur ASC Ndenatte dañu am problème positionnement. surtout. sans ba léegi hors-jeu yoo xamante ne yu flagrant la yu fës moom la ñuy gis si attaquant ASC Ndenatte. kooku mooy Zal booy bu am talent ngoo. match bi bal bi dafa desee daw. match bi dawagul bal bi dawagul. quel tackle. Papa moo bëggoon dugg noonu Samb mooy def touche bi def naka Lamine la Papa dégagé na ballon bi Thier oh quelle passe. attention. quelle passe. Papa Kébé attention. oh penalty dara amul. arbitre sifflé wul. dara amul corner loolu dafa yomb trop. loolu dafa yomb. corner mais ñu gis ne environnement bi nga xamante ne ni moo nekk ci stade bi. match baa ngi daw touche pour joueur Bokk Waari. touche pour joueur Bokk Waari. équipe ASC Ndenatte moo moon touche Samb mooy touche bal bi noonu Samb mooy effectué touche bi noonu jox na Samb bu centré waaw ak central dégagé na bal bi remettre na ko Papa mais lii dafa mel ni ping pong ah gars yi lii doonatul football mais posé leen bal bi ngeen joué. contour pour Bokk Waari. excentré boobu niru na joueur bu extraordinaire. est-ce que. bi nga ñu gis ne joueurs yi léegi amatuñu précision si li nga xamante ne ni moom la ñuy def dañ parewul wala dañ loola lan la. non pare nañ mais c'est que booy dañ nekk ay joueurs yoo xam ne nii. tey da ngay football li nga xam ne nii moo nekk si yow tey boo ñëwee si terrain mënoo fay football leen lu nekk si yow li nekk si yow entraînement bañ indi la si terrain tey boo ñëwee si terrain loolu nga war a wane da ngay football li nekk si yow nit ki li nga mën ngay def mënoo def loo mënul bul gis ay nit tey nga bëgg a def loo xam ne nii newu si yow wala ngay woyal ne benn réewande bi yooyu loolu du esprit jour da ngay fair play da ngay calme xam nga football li ne si yow mu simple football dafa simple de am njaay joxal jóob mais boo si bëggee boole si bokkul rek foofu day metti si yow football moo simple. dëgg la comme ni nga bi nga waxee football dafa war a simple waaye ñu gis ñu remarqué ne aussi moom benn gardien de but la. man boo gisee gardien de but la du ma football booy moo tax du ma man ay xam nga kuy football ay Messi doo football booy yu ndaw yi. dëgg la xam nga man football naa Europe 20 ans moo tax bu ma ñëw fii bàyyi booy ñuy football ma leen di seetaan toog fii di reporter mais booy li ñuy def maa leen ko daax. incha allah yow mën nga loo def rek da nga siy rax comédie loo def da nga siy rax comédie. mais li mu am moo am. bi nga téléspectateurs yi lay xamante ni ñoo lay déglu nee nañ baaluñu la Messi foofu ba lay xam woon moom. xanaa Europe
boo gisee ay crise yi nii yëpp ñooñu noonu samay booy la ñuy chaque jour damay déggante ñoom par téléphone xam nga ne kon lu ma football booy kam kuy football Europe nekk ay Messi nekk di football championnat xam nga ku jël championnat doo ñëw di football nawetaan. dëgg la gars yi ma leen di fàttali ne Binga mooy wax Binga Pro ma leen di fàttali ne mooy wax. attention Lamine Laye booy boobu daf ko mais Lamine faut nga essayer mais je pense que jour ASC Ndenatte osé wuñu mais seen bokki passe bu réussir goal bi liir na bal bi teel a génn. boo xoolee match bi dafa bëri trop de faute. dafa am lacune. dafa bëri lacune. li mooy wane ne équipe yi parewuñu. li mooy wane ne équipe yi parewuñu. tension bi bëri na. équipe yi parewuñu bëri na faute te match bu bëri faute rek. équipe yi parewuñu foofu des na. moo tax supporters yi dañu war di baale. surtout. waaw parce que équipe boo ko préparé wul waroo ñëw di ko xalab. waaw gis nañ ne gars yi entraîné nañ li ñu war a entraîné. seulement boo gisee programmation match bi gars yi fële lañ jógee Tivaouane. gars yi dañ gàmmu ji woon. daa dañ gàmmu ji woon teewe ji fa Tivaouane bési yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mais pour man nag d'accord ma foofu ku ne parewul si machine ndax biñ jàppee nawetaani ba léegi. gaa yaa ngi entraîné boobu ba léegi. xam nga biñ dalee entraîné xanaa léegi moo mat ay 3 mois wala 2 mois. te yeneen dëkk yi ñu ngi gée ndax ne ñoom ñoo démarré ndoo ay hivernal nañ waxante dëgg kon si jour yi la man si jour yi laa jàpp. mais buñ ñee parewul si côté entraînement loolu pare nañ xanaa ñu wax si beneen côté mais entraînement moom jour da nga ko war a pare déjà parce que nawetaan compétition dafa doon loo xam ne nii mënoo si entraîné ba jàpp yow yaay préparé sa bopp boo déggee ñu naan hivernal wala ñu naan jour bi dugg na règlement loolu moo tax da ngay pare sa bopp nga xam ne compétition bu ñëwee da ngay ñëw rek jàll délagement ngay def. dëgg la jour à Ndenatte ñu ngi essayé def ay sortie de balle ñi def ay relance faute si Papa Kébé coup franc la te boo xoolee match bi amul benn occasion bu garaaw. Atoumane mooy def relance bi noonu. def na relance bi. benn passe. Dégagement pour Axieux. ASC Bokk arbitre yaa faute si parce que da nga attaqué nit arbitre yaa faute sur Samb. actuellement supporter yi calme. waaw ñu gis ne match bi moment bi ñu toll nii dafa calme kenn nooyeetul je pense que moment bi la ñuy xaare but moment bi wu ñëw dañ koy xeeñcu ñu espérer ne centre bi si boppam attaquant la jëm centre bi baaxee ta contre-attaque. Papa pour son gardien. Papa encore. Il a perdu son passe. Tous. boo gisee ne jour bi amul information par rapport ak attaquant bi di ñëw. mais foog ñuy communiquer. non football communiquer foog ñuy communiquer. communication foog mu am. foog communication di am si jeu. waxal voilà superbe contrôle Kimmich. Faute tous. Je pense que Sam mooy effectuer touche bi noonu. Ballon récupéré jour Bokk. Attention. Il y a faute. Télescopage. Touche effectuée par Samb. À retouche touche bi baaxul. lu mu wax daf koy touchaat effectué na ko amul faute am na benn coup franc bu jege camp yi. ñu gis ne ki nga xam ne nii mooy Zozo dafa mel ni mooy waaju dugg Zozo dafa mel ni mooy waaju dugg.
benn coup franc bu am importance si attaquant yi jege na trop jege na lool franc bi jege na lool ñu gis ne ay ñu mën dóor coup franc ñoo taxaw noonu si bal bi li ki mel ni Papa di joueur bi soccer Yoff mën na dóor trop. waaw macha allah. je pense que bu ko tegee si bopp gars yi dara am. c'est le but. mais def na bal bi si gars yi def na ko si. dugg na. joueur yaa ngi si biti am na ñaari joueur yu ne si coulisse yi joué tuñu à 10. joueur yi matuñu joueur yaa ngi si biti ñu ngi woo arbitre bi pour deux blessés yi dugg je pense que numéro 2 bi ak numéro Thierno ak Dewur dañu war a dugg. attention ba léegi corner pour l'équipe AC Bokk. mais je pense que ne goal bi jëru responsabilité am. mais amul si li nga xamante ne mooy équipe bi. goal da ngay am saay am génne corner bien tiré au deuxième poteau. yaa naa ni troisième poteau la jëm de. kañ kii waxuma la troisième. joueur Bokk ñu ngi essayer de jouer. attention. ñu ngi essayer de jouer. On concentre la tête. À part transversal. mais lu rafet. transversal bi moo sauvé ñi nga xamante ne nii mooy équipe bu AS Ndenatte. Le centre était bien parti mais attaquant bi c'est na maîtriser de balle bi pour mën ko dugal. c'est na maîtriser pour mën ko dugal. parce que dafa ñëw rek teg boppam mais bal bi da nga koy piqué suuf ndax góol baa ngi lay xaar ci kaw. bal bi la bu doon jamono yi ñu may see. dëgg la je pense que équipe AS Ndenatte ñu ngi essayer déstabiliser li nga xamante ne nii mooy joueur bi mu ngi koy def góolu AS Ndenatte bi mu ngi lekk ay minutes yoo xamante ne nii. na carton jaune parce que dafa tëdd si tëdd boo xam ne nii dara amul dara jotu ko mu tëdd. dëgg la carton jaune. dëgg la arbitre bi reprendre na match bi. comme ni ñu defoon kii bi. je pense que ñun dañu am difficulté gisa une touche rentre de touche Kimit sànni na bal bi. arbitre bi xool na temps bi léegi. xool na montre am je pense que du jouer 45 minutes. gis nga. je pense que du jouer 45 minutes. xalaat yaakaar naa du jouer 45 minutes. parce que xaju fi. actuellement am nañ 40 minutes. parce que xaju fi. joué nañ 40 minutes. AS Ndenatte moo mené 1-0 AS Bokk. match bi mu ngi déroulé. le jeu baa ngi continuer ñu ngi élaborer centré na. gardien bi capté na balle bi. gardien qui capte la balle. gis nga li mooy saay-saayu góol. gardien capté na balle bi. li mooy saay-saayu góol dafa am temps booy lekk.